waaleykum salaam wa rahmatullah suñ mbàkk sëy ñu ngi lay nuyu jëla siyaar yoonu ñaareel suñ mbàkk réew arab yi neexu ñoo tàgg ba duñ tawte de jafe nañoo tubayul lool ci bàyyi ko gu jéggi dayo gu nekk ci wàllu kaaraange jafe nañoo layalal lool leen ko yóbbee leen ko yóbbee du leen dulul bàyyi guñ bàyyi njàngaleem borom bi tabaraka wa taala ci mbiru kaaraange niñ ko war a saytoo falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin yemul ci diine rek mépp réew aaya boobu rawatina boo dee réewum jullit daf la concerné domaine bu mu mën a doon ci mbiru diine yeeg yu àdduna yi bépp xam-xam buy avancé le réew buy tax dund waa réew ma nekk ci seen loxo buy tax kaaraangeel réew ma nekk ci seen loxo buy tax contrôle réew maag seeni alal nekk seen loxo bañ mën a amuk nawlonte ci seen moromi réew mën a am jàmm seen biir ak biti mën a am ak dal ci biir ak biti ku ñu jëflanteel mu tege ci nawlonte kenn du leen jaay doole mënul ñàkk doomi réew ma ñenn ñu nekk ñu am fu ñu leen orienté ci bànqaas yi xam-xam yi ci kaaraangeeg lu génn kaaraange waaye kaaraange da ca rawati moom sa bopp mënoo ko woote wu mukk mu wér te du li ngay dunde danga koo moomal sa bopp li lay aar danga koo moomal sa bopp kaaraange kenn du ko njëggaani kaaraange kenn du ko jënd kaaraange danga koy liggéeyal sa bopp nga moom ko di ko doxale ni nga ko bëgg a doxale loolu la borom bi tabaraka wa taala jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ko njëkk a jëfe ak i saxaabaam résultat ba teel naa feeñ lool bi lislaam di ñëw ñaari doole la fi fekk rome yi ak perse yi ñuy concurrencé ñoom ñaar ñëpp la lislaam wàcce sababus méthode bi yàlla joxe ñu war koo topp ci wàllu kaaraange waa iddu lahum mastataatum min quwa waa iddu jooju fi'lu amru la mabniyun ala xadfi nuun lu tax littisaalihi bi waawil jamaa waawul jamaa googu day dugal bépp jullit yaa ngi ci biir waaw googu day gën a feddliku nag ci ay jullit mooy koo xam ne wala ñoo xam ne leen dénk am réew lañu war a gën a njëkk a fàggu moom ci seen bopp mooy seen kaaraange ndax bu loolu amut ñi nga xam ne ñoom ngay dénk sa kaaraange ñooy say noon falan tarda anka al yahud wala nasara xatta tattabia millatahum te ñooñu duñ tekk seen gemb te dañuy gën a bari te buñ la xasee yilif ba yoral la sa kaaraange dootu amati suwaa ñoo lay diiri fu leen neex jaarale luñ la digal nga def luñ tere nga bàyyi ñaaw téef buñ mën a def ak fuñ ko mën a defee ci fuñ ko mën a def amoo ci loo ciy dénoncé ndax yow kat mënu leen a yàpp ndax ñoo la yor ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa loolu waral américains yi israéliens yi ñaaw téef yi nekk ci àdduna bi yëpp ku ne ngay gis mu àddu ci àddu win wu dëgër ba mu des arab yi ndax lan ñoom américains yi ñoo leen yilif yoral leen seen kaaraange di leen sàmm amuñ suwaa li lislaam di jàngale ci kaaraange muy sukkandiku sa bopp nga bañ a jënd kaaraange bu jënd mënta ñàkk jëndum ngànnaay lay doon te du doon sa baas da ngay jënd ngir dolli waaye du nekk jënd moo xam ne moom nga yaakaar contraire ñaar yooyu yëpp arab yi moom lañ def Amérique lañ jël di ko fay impôt jébbal ko seen réew yeeg seen suuf yeeg seen alal yeeg seen jéeri yeeg seen jaww yeeg seen géej yi ak seen ressources naturelles yi seen lépp Amérique moo ko yor di leen yëddul di leen xoolal kii menace la ci yow kee menace la ci yow te léeg-léeg kam naan la menace la ci yow ay intérêt ma tax mu lay wax loolu mën naa bañ a doon dëgg bu xeex ñëwee mooy xeex ndax yow amooy ngànnaay yorooy renseignement bay sumbub xeex looy dugg Amérique day yëg looy génn day yëg ngànnaay boo ko soxlaa lu mënta ñàkk lay doon te moom moo la koy jaay mëyure sax liberté nga mën a jënd feneen ngànnaay réewi arab yi rarement la ñuy jëflante keneen ci wàllu ngànnaay lu ëpp ci ngànnaay yi ñu jënd Amérique moo leen koy jaay danañ jëndante ñeneen nag waaye li ñuy jënd ci Amérique moo ëpp fuuf ndax moo leen yilif yor seen kaaraange te yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuda wa nasara awliya baaduhum awliyaau baad bu leen leen def ay kilifa bu leen leen def ay péete ndax seeni noonu lañ loolu day tax li leen yàlla digal ak fi mu leen jaarloo du ngeen fa mën a jaar 100% ak seen liberté ñoom ñi leen yilif àdduna bi ci wàllu kaaraange ñoom ñuy dicté seeni loi ñuy imposé àdduna bi système bi muy doxee ci wàllu finance industrie alimentaire yeeg militaire yeeg industrie pharmaceutique yeeg yëpp seen loxo lay nekk ñoo koy contrôler kuréel yi mag yi ëmb àdduna bi yëpp ñoo koy teg sart ya koy tënk ñoo koy teg njiit ya koy jiite ñoo koy teg ñuy dicté seeni loi yéen al topp ngeen di xalal doon ba faaw kon bu leen jébbale seen bopp ci kaaraange kenn du ko caaxaane
bu mu doon looy jënd bu mu doon looy jébbale sa bopp ñu la koy sàmmal. am réew du doxe noonu. di fay ñu lay sàmm am réew du ci dëkk. di jënd lu lay aar am réew mënu cee dëkk. ña lay jaay buñ la meree duñ la jaayati. te ña lay jaay duñ la jaay luy tax duñ la mën a duma. duñ la jaay luy tax duñ la mën a yilif. surtout américains yi niñ fiire ci wàllu ngànnaay. am na ngànnaay yoo xam ne sax pour ñu jaay la ko faaw da ngay jaari seen congrès ba bañ validé ko ñu doon la ko mën a jaay. ginnaaw ñoom ñi yilifut la ñuy fiire ci wàllu ngànnaay dañoo jëlale ku ñu yilif Turquie bi mu fi bëggee jënd ngànnaay Russie loolu di S-400 mu nekk ngànnaay lu sophistiqué ci jaww ji juróom benn téeméeri kilomètre lay couvrir nday jor càmmoñ penku sow fu ñu la envoyé missile wala avion de guerre ba drone kamikaze ba mboolem jumtuwaay yi ñu sànni ci jaww ji yëpp jeex luñ la ci sànni mu dëgmal si la radar bi dala koy signalé. am na béton booy bés mu génn missile bu daw kari liñ la sànni yàq ko ba du agsi ci yow mu nekk ngànnaay lu am solo ci wàllu jaww ji nga xam ne réew mu ko am dana jafe menn réew mën laa tiim di la bombardé comme nii Amérique di def Iran tiim ay jawwam di ko sotti bomb nga xam ne Iran lenn rek la man mooy sànniwaat ay missile waaye amul jumtuwaay yu doy pour mën a aar jawwoom ba avion bu ko traversé mu mën ko séen mën a am jumtuwaay bu ko àjj anam googu moom liggéey gu ci liggéey bu ko mën a aar donte am na ci ay jumtuwaay waaye yim ci am doyul pour mën a intercepter dëgg-dëgg yiñ koy sànni moo tax toujours israéliens yi dañuy ñëw ba tiim jawwoom sotti liñ bëgg a sotti lépp ci bomb delluwaat américains yi itam noonu lañ koy defee dañuy ñëw ba tiim jawwoom sotti liñ bëgg a sotti delluwaat moom fenn rek la mën a riposter mooy jooraat leen ay missile ci barab yi seen intérêt yi nekk wala jëmmi Israël ci boppam. ngànnaay loolu nga xam ne dafa am solo lool nag ci wàllu jaww bi ko Turquie bëggee jënd américains yi dañoo lànk ne ko doo ko jënd ci Russie mu insisté jënd ko ñu teg ko sanction yi diis ndax lan Turquie dafa nekk réew moo xam ne même bu fekkee état wu layig la askan yi moom layiguñ askan wu am histoire lañ mu sukkandiku seenu làkk di ca jàngee ko wute xam-xam